أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi topp suñuy jotaay di leen wax ne ñu ngi gis message yi ñu ngi gis appel yi ñu nit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te xam ne njariñ la loo xam ne dañ kaa bëgg a partage ñëpp jariñoo ko rek. kon mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret yaasin bu am solo boo xam ne mbokk yu bare dañ ñu koy faral di laaj ci whatsapp bi muy secret boo xam ne bu am solo la ci jamono ju ne waaye nag jamono ji da cee raw. ndax jamono fi mu ne toll na foo xam ne mel na ne xaw naa metti ci ñu bari te lii day secret la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga def ko wallahi wërsëg moom dootu la jafe. lii moom maa la ko wax moom wërsëg xaw ma lan moo lay jafe waaye du nekk wërsëg. képp koo xam ne lii di am daf la jafe way laa yaa ngi am waaye loo am du toog ci sa loxo wala koo xamante ni yaakaar muy tas daf la xaw a yomb wala koo xam ne da ngay lijjanti mbir muy faral di jafe lu baree bari defal lee nga xool lii ka man maal ko wax moom day boo ko defee diggante su gàtt laa la wax moom mbir yi dina ubbiku ba yéem la wallahi lancim du ay kéeg yi moom def gis la. képp ku yàlla dimbale ba nga isin ko jar bu ko def ko néew mu dootoo ko defati de waaye doo toog diir bu yàgg te defoo ko ndax jamono bi nga ko defee moom xéewal dina la dikke ci fànn gu ne dina la dikke jóge penkook sow foo xalaat rek xéewal dina fa jóge ñëw incha allahu rabbi ndax day secret mag secret bu am solo sax muy secret yaasin bii ma leen di bëgg a jox. bala ñu ciy gën a sori rek dañuy def a fàttali bu gàtt rek ci yow mi soog a ñëw te topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi di ko partage mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ ñoom gën a yaatu ci la gën a yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance muy seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu jokk mën nga jokko ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp mbokk yi ay numéro yi whatsapp lañu. mbokk yi faral di laaj garabi kàttan yi muy garabi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku siite woo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga jokko ak ñun ci numéro yi incha allah foo man di nekk ñu ngi ci jot ci nim gën a gaawe. mbokk yi xanaa dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax. garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax. garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi làmboo na ko képp ku yàlla dimbale ba nga jël ko di nga xam li la wax bu baax. képp ku siy teewoo mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañu. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indi li muy secret yaasin bii muy secret bu am solo nag
da ngay fexe ba bind saaru yaasin ba mu jeex ñetti yoon nag nga koy bind bu njëkk bi aaye boo bind fexeel ba teg ci rabbana aftah baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin bépp aaye yaasin boo bind rek def ko ba mu jeex bu ñaareel bi nga fexe ba bind aaye yaasin bu nekk inna haza la risquna ma lahu min nafadin bu ñetteel bi mbokk yi nga fexe ba wut ba fexe ba bind saaru yaasin aaye boo bind nga bind li ilaa fi Qurayshin bu njëkk bi rabbana aftah baynana bu ñaareel bi inna haza la risquna ma lahu min nafadin bu ñetteel bi li ilaa fi Qurayshin saari bi wam jeex mbokk yi secret bu yéemee ngi nii képp ku am jafe wala mbisay mbir dëgër wala ngay lijjan dara muy kii wala yaakaar juy tas wala fexeel ba def ko nga xool boo ko bindee ñett yi nga bind ko ba mat da ngay fexe ba wut tottooru tamaate maanaam tamaate garabi tamaate yi nga fexe ba wut tóor bi tuuti fexe ba wut sunguf bii ñuy wax sungufu dugóor tóoru tamaate sungufu dugóor ak parfum kaafoor ñett yi ngay boole fexe ba xooj saafara si jël ñett yooyu nga def ci bu la yàlla dimbalee ba nga am kàttan di ko jëfandikoo bu jant bi dooga jamono bi jant bi génn moo ci gën boo ko mënoon nag waxtu woo ko jëfandikoo baax na waaye waxtu wooy jëfandikoo lii nag boo ko jëfandikoo moo xam fukki fan ak benn wala juróom-ñaari fan wala 21 jours muy ñaar fukki fan ak benn 7 jours wala 11 jours wala 21 jours yaa xam loo ko ci jëfandikoo waaye loo ko ci mën di jëfandikoo boo paree na nga jënd tàndarma saraxe ko mbokk yi lii képp koo xam ne def nga ko xawma lan mooy li lay jafe waaye du nekk am secret bu yéemee ngi nii xam naa kon lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax ne am nañ yaakaar ne bëgg nga ci secret bi di la wax nga continuer abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf